député Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam ne koo xam-xam ko ci social tey jii nag mu def liggéey bu am solo ginnaaw bi nga xam ne jël na ay tonnes yu bëri ci ab ceeb ak sukkur ak tàndarma ak mboolem li nga xam ne askan bi dañ ko soxla ci koor gi séddale ko kuréel yu am solo yu nekk ci dëkk bu sell bi di Touba waaye it boole ci askan wi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw liggéey yu am solo yi nga xam ne fan yii yëpp mi ngi koy def ci dëkk bu sell bi di Touba moom Cheikh Abdou Bara Dolly kat jubluwu ci lenn loolu social waaye dimbali askan wi ci weeru koor gi ndax Cheikh Abdou Bara Dolly kat koo xam ko ci social ñu teewlu nag liggéey bi nga xam ne def na ko ginnaaw bi nga xam ne élection yi jub si na ngir moom Cheikh Abdou Bara Dolly mii kat mu ngi jàppale ki nga xam ne moom mooy Amadou. sama lépp nekk mbirum social ginnaaw bu ñu séddalee lu toll si fukki tonni ceeb ak juróomi tonni suukar jagleel ko population bi ginnaaw dem bi ñu demee ci hôpital yi génne woon fukki million jox ko dispensaires yi ngir waa Touba kuy fajut à partir tey ba koor gi jeex si yenn dispensaires yi centre de santé ak hôpital yi ba commune Mbacké boo demee fay naa ticket yëpp tey jii ma xëyoon nag doon jàppale population bi ba ma fa jógee ma dem fi nga xamante ni mooy jumaay si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul ci Moukhaddamatoul Khidma nga xamante ni dañuy def koor gu nekk dañuy jot ndigalu Serigne Mountakha ngir dimbale jaam yi nga xamante dañoo war a dog si foofu comme ni ko Makkatul Mukarrama def ak Madinatul Munawwara ma yóbbu leen une tonne suukar ak tàndarma joo xamante ni ña fay ñëw dañ si mën a xewlu ba ma fa jógee ma seet tamit suñu benn wëlre bu liggéey bu am solo bu muy def ci Baye Fall muy Serigne Cheikh Khady liggéey bu rafet boo xam mi ngi koy def di ko defal maamam Serigne Fallilou Fall bi nga xamante ni jàmbaar la woon boo xam ne moom la Serigne Touba joxe woon ci guerre mondiale bi muy Serigne Cheikh Bintou Fall Serigne Cheikh Bintou Fall moomu nekk suñu wëlre nekk nit ku baax nit koo xamante ni ku am taxawaay bu rafet la ak njabootam ma dem siyaare woon ko ci bis bi nga xam ne mooy bisu àjjuma ji nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi waaj yóbbu ay ndogu loolu muy jëf ju ma def ba ma fa jógee ma dem seeti jàngkatu xasaayid yi nga xamante ni dañuy jàng xasaayid Sëriñ Tuubaa yi ci kër Sëriñ Fàllu bi ma dem seeti leen ngir bis boo ginnaaw liggéey bi yëpp nag Cheikh Abdou Bara Dolly mi ngi soññee ak di wax askanu Touba ñu jàppale kii di Amadou Ba bu dimanche ak jàmm ñoom ñëpp ñu ànd votel ko ndax moom mooy carte bu baax. yéen waa département de Mbacké yéen waa Sénégal Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam ne taxawaayam yëpp pour réew mi la taxawaayam yëpp pour askan wi la moo ñëw di leen wax ni bu dimanche le 24 mars na ñëpp jóg teel dem wote ji le candidat Amadou Ba bi nga xamante mooy candidat de espoir le candidat bi nga xamante ni expérience ci yaram ci dalam ci respecté kilifa diine yi ci programme bu baax na ko ñëpp woteel ngir jàmmi réew mi candidat la boo xam ne kenn mësu koo dégg ci ay werante kenn mësu koo tuumaal ci sal ci alalu réew kenn mësu koo gis muy wax ju ñaaw ko wote Amadou Ba wote nga pour avenir réew mi ko wote Amadou Ba wote nga pour li Serigne Mountakha bëggoon ci dëkk bi muy ndox mu doy mu baaw naan mu sell wote nga Amadou Ba ku ko wote nga kir bëgg-bëgg boobu mu mën koo matale ko wote Amadou Ba wote nga candidat de la jeunesse ko wote Amadou Ba wote nga candidat de la femme wote Amadou Ba mag ñi nga xamante troisième âge lan wote nga pour ñooñu ndax ñooñu desee un programme bu am solo troisième âge yi wax nañu ci programme bi mu yore dana fexe ba dugal maanaam tool 150 000 personnes yoo xam ne dañu fay retraite chaque 3 mois yoo xamante ni mosuñu ko am banque de femmes yi nga xamante ni wax na ne dana ko def pour jigéen ñi ndaw ñi nga xamante dañoo war a am liggéey Russie yi nga xamante ni ak Sénégal ko moom mu delloowaat leen ko kon candidat Amadou Ba mooy le meilleur choix ñun nag ay taalibe lan ñun ay julli lan Amadou Ba suñu kilifa daf ko jox cër daf ko jox gëdd di ko laaj ndigal di sàkku ay ñaan kon jàpp naa ne wote Amadou Ba ku ko def wote nga pour diine jëpp wote nga pour yoon yëpp wote nga pour jàmmi Sénégal bokkul nag ak candidat yi nga xamante ne dañoo wër réew mi ba mu daj te taxawuñ si benn dëkku diine waaye kuy laajum réew seetuwoo kilifa diine nekk xale bu ndaw amoo xam-xam amoo bu yar munoo wax bëgg sensé capital bi bëgg sensé monnaie yi ba pare tàmbalee bëgg a fayanto demugoo fenn réew mi bu leen ko jox ñooñu parce que ñooñu c'est très dangereux pour république bi rawat na waa Touba ànd leen seen xel ànd leen seen fulla ak seen fayda mbajum kanam boroom moo koy fajal boppam bu leen xeex bu leen xuloo mag ñi ndaw ñi jigéen ñi bu ngeen demee xob bii mooy xob bu baax bi Amadou Ba yomb naa xàmmee mooy borom reyu rafet yi borom bopp fas yi mais bopp fas yi nag fasu naaru góor la fasu ar buraax la ci li ñuy war ñu ñëpp pour mën a jëm émergence 2030
Cheikh Abdou Bara Dolly ku wote Amadou Ba wote nga Cheikh Abdou Bara Dolly ku wëgg wote Cheikh Abdou Bara Dolly wote la Amadou Ba le meilleur soit le candidat du peuple candidat espoir candidat doomu daara candidat taalibe yëpp candidat jullit yëpp ba si chrétien yi maa ngi leen ndokkeel bu baax a baax ci seen koor gi ak jullit yëpp da xam ni am réew dañ koy jox nit ku dal am réew dañ koy jox boroom xam-xam am réew dañ koy dénk ko yaru am réew dañ koy dénk koo xamante ni faale ni kilifay diine yi dem na Tiwaawoon dem na Njaasaan dem na Ceneba dem na Yoof ñëw na Touba dem na ci chrétien yi yaakaar naa ni kooku jàmm la woote ñun nag Touba dañuy wax ci Serigne Fall bi muy jàppale Senghor pour mu liggéeyal Serigne Touba jumaa ji moo taxoon Amadou Ba ñëw ni day bëgg a liggéey Serigne Touba ci ndoxum Touba mi nga xam ne Serigne Touba bindoon na ko waay Touba nan wote Amadou Ba wasalaamaaleykum wa rahmatullah